ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm way wa daal dinay daanu kii di Bassirou Diomaye Faye mooy nekk candidat ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef moom Bassirou Diomaye Faye moom la kii di Ousmane Sonko tànn mu nekk candidat bu Pastef muy wax que ne nag suba incha allah si lundi ji mën nañoo commencé parrainer kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye tax kii nga xam ne sax moo di Guy Marius Sagna gën koo leeral di wax que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye moo nekk seen candidat na ñëpp dem parrainer ko moom mii di Bassirou Diomaye Faye kon combat bi ba tey comme éliminé nañ kii di Ousmane Sonko moom Macky Sall Guy Marius Sagna mooy wax dañuy jàmmaarloo ba léegi ndax kii di Bassirou Diomaye Faye moom la ñu samp kon combat bi ba léegi dafay continuer ñu nag ñoom la mu nekk ay kàddu yu bés kii nga xam ne moo di Guy Marius Sagna kon Bassirou Diomaye Faye mooy nekk candidat wu ñi nga xam ne nag mooy parti Pastef bi nga xam ne sax bu yàggul dara dañ koo tas Ousmane Sonko tey mu waroon a def ab déclaration waaye boobu déclaration mujjul antu ndax kat nag dañu wax que ne nag ab détenu politique détenu warul mën a nekk ci prison bi di def ay déclaration wala genre yoon nanguwu ko ba tax nag kon kii di Bassirou Diomaye Faye moom lañ tànn daal tey ñu war ko parrainer mu nekk candidat bi nga xam ne nag moom la waa Pastef di tànn mu remplacer kii di Ousmane Sonko.